fekk fala naqussanna alayhim bi ilm lu juróom waaw kay mi ngo loolu laa soxloon wa ma kunna maa nga fa woon net li moom loo fekkee rek waaw net li loo fekkee rek ay loo fekkewut moo ak a bëri ci réew mi toog ci télé di net li yoo xam ne fekkewu ci dara samaam sax fekkewu ko laalo waaw sunu borom subhanahu wa taala comme nee na gone yooyu seen xuntima sax nañ fa ñaata at juróom-ñetti téeméeri at yoo xam ne yokku na tisaa loolu nag salaas mi asinin mi ngoog ñetti téeméeri at salaas mi at ñetti téeméeri at waaw dañ cee yokk tisaa ndax bu fekkee ne nga mu qaaraan diggante achamsiya wala ak collège waaw bu dee bi dafa mu yokk tisaa man du mat fukk loolu ulama yi nga xam dañuy gëstu ci wàllu mi ngoog loolu la ñuy wax ñoom mi ngoog was daadu tisaa ala kulli xaalin xisa bi jeex na liñ ci mën a jàngate lu bari la waaye bokk na ca rek mooy ay nit bu ñu gëmee seen borom da leen di jaral ay nit bu ñu gëmee seen borom yàlla da leen di jaral moo jaraloon saxaaba yi ba tax ñu gàddaay jóge Makka dem fan Habasha jóge waat fa dem fan Madina mooy da leen a jaral gis nga baatub jaral lu am solo la lu la jëralu doo ci am dara ñii nga xam ne ay caaxaankat dong lañ sax ci àddina gis nga lañ nekk lim leen di jarale kon nit ki bu gëmee suñu borom yàlla mu wóor ko ne yàllaa ko bind moom ko indi ko fii ci kaw nu bii mu nekk yàlla moomu na ko jaral jaamu ko na ko jaral lu nekk fu mu ko mënta jaamoo na fa jóge dem feneen dem jaamoo ko feneen soo fu ma nee jaamu yàlla nag na fa toog jaamu yàlla su ñu mënee yokk sax di jëriñaale waa barab ba mu leen di jëriñaale ndax itam kenn du daw loo war a bay waaw loo xam ne yaa ko war a bay soo ko dawee lu ko koy bay te yaa ngi gob bi ndax képp ko xam dara ci alxuraan xam dara ci sunna am nga gob boo bayee tey ñi fi gën a yell fooy bayee mooy fa nga xam ne si maanaam fa nga juddoo ba toll na nga toll wa anzir ashiratakal aqrabin loolu tam lu mat a bàyyi xel la lu am solo la waaye feeñ na itam ni yàlla sa borom doone alxafiz sàmmkat bu mag bi ni mu feeñee ci gone yi ni mu leen sàmmee ni yàlla sa borom soppee kawnu bi gis ngeen ko te ay gone yu am tawxiid rek tax suñu borom yàlla doxal loola loolu day wane ne kon ngëm yàlla lu am solo la ngëm lu am solo lu rëy la lu yàlla rëy la ci la ñuy dugge aljana inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannati naim da'wahum fiha nag gën naa fii gën fiha mu xaldini fiha ja nekk mu furqaan xaldini fiha xam daa am ci axal fiha yoo xam du addina hayi ni du addina da'wahum fiha mooy lan subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam yàlla mënu ko yàlla xañ wa axiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin li ci def si yéen laa koy bàyyee ngeen jëriñoo ko maa ngi jàll ci ña nga xam ne yàlla da leen a nettali ñaar sax lañ waaye kenn ki yàlla da koo jox wërsëg kenn ki yàlla jox ko wërsëg borom bi nee na wadrib lahum mathala rajulayni damaa bëgg nga sampalal ma nit ñi niral ci ñaar ñoo xam ne kenn ki ahaduhuma wadrib lahum mathala rajulayni ja'alna li ahadihima dama defaloon kenn ci ñoom ñaar jannatayni ñaari tool yoo xam ne garab ya fa nekk mooy min a'nab min bayaaniya la mi ngi mel yu xallawna fiha min asawira min bayaaniya la man dalaa bëgg wax ñaari tool yooyu noonu garab ya fa nekkoon lu mu doon min a'nab wa xafafna kulla waxida la wax wala wa xafafnahuma mooy ñaari tool yëpp laa clôturé di ngeen koy waxee wala laa ñag dégg nga ñaari tool yëpp du dama clôturé tool bi demaat clôturé tool bi déedéet ñaari tool yëpp laa boole wa xafafnahuma xoolu baatu xafa bi mu jëfandikoo mooy loo xam ne la ngay wëralee wala la nga wër lu rafet la wa taral malaikata xaafina waaye bu dee la nga wér daa ñàng axaata bihim suraadiquhaa sawara la waa ji toolam bi mu doyee waar itam ba mu sànkoo itam uxiita lañ jëfandikoo bi famari waaw la mu wër doy waar loolu day sànn
xoola suraadi ko xaaj yow yàlla ci yàlla mosal sëñ bi am miir sa war ak miir sa war dafa am miir am bunt waaw la sabatu abwaab waaw baab bu nekk am juzu maqsuum yàlla ci yàlla mosal foofu sëñ bi moom kenn mënu faa yàgg safara waaw sunu borom yàlla nee na ñaar ñii kenn ki daa ko jox ñaari tool yoo xam ne min a'naab wa hafafnaahuma bi naxlin kon wane na biir gi wale bitti gi biir gi ay a'naab moo fa nekk bitti gi nag dañ ko wërale ak lan ay garab yi tàndarma ndaw taw yu rafet garab yooyu wër gi ñu wër tool bi day dimbale waale tool bi ndax ngelaw lu bëree bëri day yàq ab tool wa hafafnaahuma bi naxlin ba noppi ma defal ko diggante ñaari tool yi mbayum suuf wa ja'alnaa baynahuma zara moo xam salaat la moo xam korot la xel yu mel noonu waaye mi ngi woon ci doon gasa gi de ñaari tool yëpp nag amu ci benn bu koy xañ meññetam kiltal jannatayni aatat waxut samaraha de ukul mooy loo xam ne maanaam fi mu toll nii jël lekk doo nga ci des waaw kiltal jannatayni aatat waxut aatataa itam ko loolu yàgg li ñu di yow aatat ukulaha tey walam tawlim minhu shay'a xoolal ni alxuraan di lakke maanaam manki lu ko dara du tool boo xam ne ren danga naan daawa ko gën wala garab goo xam ne garab gi ni meloon daaw déedéet garab gu nekk rek maanaam xañu ko dara walam tawlim minhu shay'a ba noppi ne wa fajjarna xilaalahuma nahara ngaan faay du jën ndox wa fajjarna yàlla mën a joxe tab boo xam ne lu mu la jox day xam lu mu doon nag bu ñu takk nit naan kooku day joxe bay joxe lu mu xamut ma ne kooku du yàlla lu mu joxe xam na ko da koy wax de waaw tab boo xam ne lépp lu mu joxe xam na lu mu doon waaw moo gisoon ni ko xam min ñim jëfandikoo fii min anaab maanaam wa fajjarnaa xilaalahuma nahara dex laa wax sa waay dex la am ci biir tool yi ba nag wa fajjarnaa tafjiir muy ndox mu bëree la wa kaana lahu subur amaat na yeneen yu muy jëriñoo yu bokkut ak tool yi mu fassiru nee ñu amaat na alal yeneen yu bokkut ak tool yi léegi nag fa qaala li saahibihi xam nga kum doon amoon na àndandoom boo xam daal toog nañuy wax ba yàgg mu ne ko ana aktharu minka maala wa a'zu nafara ca dëgg-dëgg nag man maa la ëpp alal damu ñëw na damu ana moom kooku ma wax ci alxuraan sa alku nga ana rabbukumul a'la ana xayru minhu yëpp ana dul duñuy wax dégg nga fëggub dënn di su ko def loo am yàlla dégg nga bu dee ngëm la yàlla walakin allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun la ca topp kay loolu laa soxla woon waaw fadla min allahi wa ni'ma yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum kay lu ngeen di wax yéen yahdillahu li nuurihi man yasha walakin ja'alnahu nuuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina lu ngeen di wax lan ngeen di wax la xamul li ngeen yéen bi ngeen di addina indaale wu leen dara ma xëy maanaa defal leen li ma leen defal lu ngeen ana xayrun du lu ñuy wax ana aktharu minka maala wa a'azzu nafara mooy ëpp lay doom nafar ci làkku arab mooy ñoo xam ne daal saa boo amee kii rek ñoom ñu ñëw fii mufassirun dañoo wax ne baatu nafar li fi gën a jekk ci ñu fi rek ko mooy ay doom ndax bu ci kanamee tuuti da nga xam loolu wa daxala jannata xëy rek dugg ne yulub ci biir tool bi jamono jooja nag sontud yàlla huwa shakirun lillahi da dane huwa zalimun li nafsi xool tool ba yàgg mooy ma yëngal bopp bi dagal ko ci waxin xaw ma nag noonu la defam ne waaye kuy wax lu mel nii lu mel noonu lay faral def waaw kuy wax lu mel ne lii waa ji wax noonu lay faral def waaw loolu sax nga def sëñ bi bopp bu la yàlla jox nga di ko yëngal di nar cee wax loo xam ne sëñ bi nit moo doy waar waaw nii ma azunnu an tabida hadihi abada non lii yaakaaruma ne lii moom génn na fa man sax bis penc laa yaakaaru mu taxaw la ilaha wa ma azunnu saata qa'iman waaw tey nga xam ne wala sax bu fekkee duy taxaw la itam xam naa ne lu gën faa ñaari tool yi daa fay am
mi ngi natt addina ci àllaaxira te bokkul wala in ruditu ila rabbi la ajidanna xayran minha wala minhuma munqalaba waaye ne ko qaala lahu saahibuhu da koo laaj nag laaj bu am solo la gis nga nit bu kii da nga koy laaj uslub bu am solo la mooy nga laaj ko waaye nag nga laajee ko noo xam ne faaw mu xalaat waxu ko akafarta billahi de ndax moom gëmul yàlla waaye da ko indi loo xam ne mënu ko weddi moom akafarta billadi xalaqaka min turab summa min nutfa summa sawwaaka rajula loolu laa lay laaj ndax ki bind sama min turab yow mu bind la min nutfa ànd ak yow ba nga ne léegi nii summa sawwaaka rajula ndax kooku ngay weddi kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaata fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun te kat loolu daa nuroog toolam bi ndax yàlla nit ni muy ñëwee àddina ak gàncax ni ñuy ñëwee àddina dañoo nuroo moo tax maa tumnuuna ak maa taxarusuuna ñoo takkaloo surtout Waaqia xanaa gisu leen maa tumnuuna ak xanaa gisu leen maa taxarusuun fee mu ne a antum taxluquunahu fii mu ne a antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun yow ba nga ca noppi sa soxna ba ngay séq ak moom wala su génn ci yow ci ndimbalul yàlla ak kàttanu yàlla dégg nga ba àgg fa muy àgg fii xaraarin ma kii ba nga ca noppi xamutoo ca dara la ca def lépp yàlla koy liggéey nut fa alaqa mudghatan ba izam yëpp sa yoon nekkut ci loo ci def dara loo ci def yow xamoo sax fu mu toll yàlla sax tullut ci am nopp naan la kon nag mën ngaa kii ñu ngi ci nopp bi comme ni la commencement yoo xam naan la sa liggéey bi nag ñu ngi ci toll ci baru sànga maa ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim sa soxna maanaam li ñuy bind ci moom sax xamu fan la toll xamoo ci tànk lañ toll xamoo ci biir lañ toll xamoo ci luñ toll man nag li ma lay xamal mooy lakin huwa allahu rabbi man moom lu mën a xew yàllaay saa borom tey bokkaale xalaatuma ko wala ushriku bi rabbi ahada xalaatuma bokkaale ko am na ful la te am na ndimbal itam nag ko am ful la te am ndimbal mooy waajooju man kooku bëgg naa ko xam fu mu doon sax ni ma bëgg sax mbokki jinne yooyu wax ci alxuraan ak kii kële hudhud male moom tam picc moom noonu waaw picc moom dama leen xam naa ne tuddi doom picc xam nga kenn du ko def waaye moom li wax ci sa borom yàlla suñu ñaan na lool moom alla yasjudu lillahi alladi yuxriju al-xaba'a fi as-samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuuna wa ma tu'linuun allahu picc yoo de picc moom tafit picc bi ne allahu la ilaha illa rabbul arsil azim ci est-ce que waay moom picc waay moo tax yàlla moom li nga wax ci moom rek xool am li mu doon am picc tudd na ko ci alxuraan di wax la mu wax nag mooy li wax ci moom mu di ko tudd di ko nettali yàlla nettali li nii wax ni wala ushriku bi rabbi ahada ne ko nag man fii laa nekk li nga xam ne moom nga waroon a def te defoo ko maa ngi la koy wax lu tee ba nga duggee ca sa tool ba walaw laa iz daxalta jannataka qulta ma sha allah la quwwata illa billah loolu rek nga waroon a wax muy ma sha allah benn nga def ko mawsul wala nga def ko maanaam chartiya bu ko defee kaana ngay dagg ma sha allah kaan lii am lépp ci coobare yàlla la am la quwwata illa billah wax dëgg yàlla loolu moo leer wa ma amilatu aydihim lu juróom afala yashkurun wa ayatun lahum al-ardu al-mayta ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab wa fajjarna fiha min al-'uyun liya'kulu min thamarihi wa ma 'amilatu aydihim afala yashkurun sa borom yàlla buy wax nga xam ne mooy wax de sa borom buy wax nga xam ne mooy wax walaw la iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah ñàkkuma nag ba noppi ñàkk fayda man mii ngay wax nii in tarani bu dee nag maa gis man ana aqalla minka maala ma gën laa néew alal lan wa walada saay doom itam dafa di yàlla taxu ñu bëri ñéewuma la ndax maa ngi yaakaar ci sama borom mu jox ma lu gën sa tool yi fa asa rabbi ko waxi borom tawhid an yu'tiyani xayran min jannatik te maa ngi tiit ci sa tool yi ragal naa lool ak mënu jóge asamaan dal ci tool bi wa yursila alayha xusbaanan min as-samaa fa tusbiha moom tool bi sa'iidan zalaqa
wala ndox mi nga xam ne moo tax gàncax gi di naat ndox mi xëy gën a xóot aw yusbiha maa'uha ghawra nga xam ne boo ko doon dàq falan tastati' lahu talaba borom bi nee na wa uhiita bi samari tool yi yàq na lépp yàqu na xamu nu ko yàqee nag waaye lépp yàqu na sawaay fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha maanaam moom li finance ci tool yi moo bëri xoolal sama kii rek waaw yëpp nii la koy def rek moo gis na ñooñu duñ dellu ci yàlla moos yii da yàq ma ñu nekk fa yëngali boppam di wax yoo xam doo xam waxi la ah voilà xool barki démb laa jënd kii bi yow dellu ci yàlla nga barki démb laa jënd fii ah tool baa ngi ne wéy xaaw yaa ala urushiha mu soog a ñëw naan wa yaqulu yaa laytanii lam ushrik bi rabbi ahada daa yéex nag mu ne aka neexoon bokkaale mag yàlla bokkaale yàlla ci yàlla musal yàlla nañu suñu borom yàlla musal ci ak bokkaale yàlla na ci yàlla musal ci sunu njaboot wa yaqulu yaa laytanii lam ushrik bi rabbi ahada borom bi nee na fi kuréel ba nga xam ne moom la doon yaakaar defe na bu jafe-jafe amee ñoo koy wallu si walam takun lahu fi'a yansurunahu min dunillah moom ci boppam wa ma kaana muntasira hunaalika alwilaayatu lillahi alhaq waaw hunaalika wala nga ne alwilaayatu lillahi alhaq kilifteef nga dëgg ki nga xam ne bu méngoo say mbir lu nar a ñëw mu dox digganteeg loola foofee nag la loola leere xoolal id hamma taifataani minkum an tafshala la ju doon waaw kay wàññeeku wuñ Uhud lañ doon dem banu Haarisa banu Salima tuuti ñu wàññeeku waaye wallaahu waliyuhuma tapal bu leen wàññeeku dem leen yàlla bu bëggee nga fekk lu baax faaw nga fekk waaw kii rek ba nga dem waaye bu bëggut nga fekk lu baax kariha Allahum bi'athahum fa thabbatahum wa qiila qu'udu ma'a al-qa'idin da ngay dëgg nekk ci dëkk bi réegu doo dem fenn yi baax yi ñuy def yëpp doo ko fekkee bu ñu waxee nga de fekk da yàlla la rek waaw uqudu ma'al qa'id lañ la wax rek lu baax moom saa waaye képp koo xam ne yaa ngi dégg yëg ne mi ngi am ci barab sangam amu benn ngant ba noppi demoo fa da nga am jafe-jafe yàlla xam na ko gannaaw bu àddina yi fi taxawal sax boo ko yëgee fi toll yi da nga gis nit ñoo xam dañu ñëw di si randang defuñu fa dara sax amul lu am fi ay foire la xama yoo xam ne da nga gis nit ñi di ñëw di xool xar yeeg nangam ak nangam kenn woowu leen fa waaye dañoo yëg ab xew-xew la rek xew-xew bu gën a ñuy wax ci yàlla da am ba nag mënoo faa teg sa tànk xanaa gars yi dañoo nekk seen yëf yi ngay wax xanaa gars yi dañoo nekk seen tafsir yi waaw dañoo nekk di ci tafsir yi xanaa waaw genn góor mas la ko wax ne man de seen wax dëgg li leen ci fekk sax man de bu ñu ne bismillahi rek ma jug dem loolu la waxoon fama lahum an tadkirati mu'ridin ka annahum humurum mustanfira day mel na gaynde go gis maanaam njaay àllaw gis ami ko du ko mën a diglu wa yaqulu ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khayrun thawaba wa khayrun uquba borom bi subhanahu wa ta'ala bi mu noppee fii mu daan ñuy indil niiral ci addina wadrib lahum mathala alhayati dunya gis nga addina yàlla nim ko xame mi ngi koy xamlee noona borom bi nee na addina daa mel ne kama in tashbih tamthili lañ fi def daa mel ne ndox moo xam ne dañ koo wàccee mu jógee asamaan waxul ndox mu balle suuf de ndax ndox mu balle suuf li ndox mu jógee asamaan man ci gàncax mel na ndox mënu ko ci du ndoxum géej du ndoxum dex du ndoxum teen du ndoxum sayaan moo tax minéral bi ci ndox mu jógee asamaan la koy joxe faxtalata bihi nabatul ard bi maanaam faxtalata nabatul ardi bihi baaji ba u sobiye nga koy firee mooy ci sababu wàccug ndox mi nabatul ardi daal di jaxasoo mooy bi mu génnee rek ngeer daal di jaxasoo ak ila axiri wala nga ne faxtalata bi nabatul ardi lañ waroon a wax maanaam ndox mi moo ñëw jaxasoo ak gàncaxu suuf si waaye sa xam-xam li mu saxal léegi lu mu doon mooy boo jiyee bu fekkee ne ndox daa nekk fee maanaam reen yi dañuy jëm ca ndox ma reen yi ñooy fekki ndox ma te reen yi benn reen bu ci nekk mi yegg say masaam yoo xam ne si li muy jël ci ndox mi moom lay yéegal ba ca xob wa xob bu la ci gën a naat la muy jël ca ndox ma gis nga loolu gis nga yàlla sama borom ay midaxaat ay pompe yoo xam ne ñooy pompe ndox mi ñuy yéeg déedéet man ni mu bindee jëmmi reen bi ci boppam mooy jël ndox mi moom di ko yóbbu ci kaw moo tax tool defu ci dara xoolal loolu sëñ bi yaa ngi tëdd nelaw sëñ bi reen yi di jël li ñuy jël ñoom di yóbbu ay
way doomu aadama ba neex mo mu re way te kat maanaam julliwut sa for di fudd naan suñu tool yi baaxut man nit nag ku doy waar la moom waaw nit ci moom ku doy waar la yàlla xam na ko waaw borom bi nee na daa mujjul fa asbaha hashima mbopp la mujj doon tadruhu riyaax bu ngelawee rek doo fa gisati dara moom la jaaxal wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadira gën na koo leer ak sontu Yunus mu ne daa mel ne ndox moo xam ne bi mu wàccee jaxasoo ak suuf si daa saxal loo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo ak loo xam ne jur gaa koy jëfandikoo mimma yakulu naasu wal an'am buñ demee ba ndeysaan suuf si sañ sew su marñiku hatta ida axadat al ardu zurufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasida ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al ayati li qawmin yatafakkarun wallahu yad'u ila daris salam est-ce que waaw yàlla bu noppee ci àddina rek day woote ci alaxira gis leen fene i'lamu ñu ne annama alxayatu dunya la'ibu wa lahu wa zina wa tafaxurun baynakum wa takathurun fi l amwali wal awlad kamathali ghaysin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu la wala thumma yaj'aluhu thumma yakunu hutama yaj'aluhu mu nekk zumar wa fi l-akhirati adhabun shadid wa maghfira min allahi wa ridwan mim ne wa ma alxayatu dunya illa mata'ul ghurur wa sabiqu ila maghfira min rabbikum fi ab jaar waay rek la almaalu ñu ne wal banuuna ñu ne zinatul xayaati dunya rek la maanaam addina li fi nekk ci alal lépp addina li fi nekk ci ay doom lépp taarub addina rek la waaye li nga xam ne dëgg-dëgg moo gën a wóor mooy albaqiyaatu saalihaat moo xam julli juróom yi la moo xam subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah ji ngay wax màggal yàlla yi ngay def yooyu mooy albaqiyaatu saalihaat yooyu xayrun inda rabbika thawaba wa xayrun amala sunu borom yàlla nim baaxoo juge ci dara demaat ci dara gis nga daat nay xamle ne suuf sii nu nekk nii ay jibaala ko téye waaye su fekkee ne bëgg na maa taxawal yawmal qiyaam jibaal yooyu lay déjjati wa yawma nusayyirul jibaal damay joxe niral sa portable bii nii ma samp nii fi mu sampee ndax seen ngeen ko lim sampee ci ndax yéen a koy gis ci suuf ndax li fii teg man yéen a koy gis léegi bu ñu ko déjjatee moom wa taral arda bariza fang lay def montagne yi nga xam ne ñoo téye suuf si bu leen yàlla sa borom buddee da ngay gis suuf si ne fangaaral qaan saf-safa doo fi gis ay nutu aat laa tara fiha iwaja wala amta wa yawma nusayyiru al-jibaal wa taral arda bariza wa hasharnahum waxut sax wa nahshuruhum maa din la jëfandikoo sotti na ba noppi waaw ma dajale leen ñëpp nga ne ko xanaa dana am ñu xam ne moom génnuñu de am ñu ñëwut mu ne déedéet falam nughaadir minhum ahada baatub mughadara mooy bàyyi ci lañ jëlee alxadir gi fi de ab deq nga xam ne sayul beeg fi bàyyi maanaam dara lu ma bàyyi lu newoon ci biir suuf si amut wa axrajatil ardu asqaalaha lépp génn su ko defee yéen ñëpp nag ñu ardu leen ci kanam yàlla xoola ni fonke salaatu la mu ne ko ala rabbika wuridu ala rabbika safa addina sa xel lim lay jox mooy laaxira bu dekk di am raj-raj loo ba man a tam lootaabe ko wóorutoon a war a yomb waaye bis penc dañ koo lootaabe mooy nit ñi ci boppam buñ leen def buñ leen taxaw ci kanam yàlla dañ nekk ay saf même malaaka yi buñ ñëw wajaa rabbuka wal malaku waaw safan safa lépp ci yoon lay teew borom mi nag ne laqad ji'tumuna kama xalaqnaakum awwala marra yéen ñëpp nag ñëw ngeen dikkal ngeen ma nag naa leen binde woon rek ca njëlbéen ga nga xam ne kenn ku ne bi nga ñëw addina solooy dàll solo mbubb te ko montar noonee nga ñëwoon ne cundum noona nga ñëwaate nii ne dummu solo waaw solo col solo ñëpp laa wax yaramu neen lañ def bis penc ñëpp yaramu neen lañ def bis penc ka fay njëkk a am lu mu sol mooy sunu maam Ibrahim
boobu nga xam ne yàlla ay jaam la am de yaa loolu sax di yéeme wut di xanaa sa doom ji ngay sang dongo da nga koy summi di ko sang ni nit ñi naa di yéemut te ndeyam dong nga kenn ko nekk ci yaa ngi koy gis xale bu koy sang noonu lañ koy def duñ ko sol dara ñëpp du mu lañ def laa wax moo tax bi penc ma bu mu la jaaxal li ci yàlla wax doo ko wér daa am penc yoo xam nit ñi dañ ko wut mu bokkul ak pencum yàlla ma yàllaa cay wax lu ñu dégg man de pencum yàlla ma kenn doo nga cay wax lu ma dégg mooy suñu borom yàlla penc moomu nga xam ne mooy nar a xew te yàlla sa borom turi wu mu jox ko alqaari'a alwaaqi'a zalzala xol baatu zalzala ni mu ñànge wa uridu ala rabbika safa laqad ji'tumuna kama xalaqnakum awwala marra bal za'amtum alla naj'ala lakum maw'ida ñu bari ci yéen jortoon nañ ne maanaam maw'id bi doom suñu borom yàlla nee na wa wudi'a al-kitaab ñëpp jàkkaarloog téere mu def ay jóor te am téere bu ci nekk am na borom si Ibrahima Khalil nee na yaa ngi taalif rek donte mënoo taalif donte jàngoo waaye yaa ngi taalif rek yaa ngi taalif rek bi nga xëyee ba ngoon li nga bind ci ay safha kenn xamul nu mu toll te lépp ma nga fa tege inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun hada kitabuna yantiqu alaykum bilhaq waaw hada kitabuna yantiqu alaykum bilhaq wa wudia alkitaabu juuri téere yooyu da ngay gis almujrimin fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi li ci biir téere yi doonte xamaguñ ci dara dañ ciy tiit kenn ko ne xam nga sa bopp man da xam naa sama bopp man waaw sëñ bi xëy dekki sëñ bi ci penc moo xam ne penc mi ni mu bindoo dong daa raglo nga fekkete fi ay jóodi téere yoo xam ne da caa am téere wax yaa ko moom te téere yooyu day xëy rek di naaw di wa ida suhufu nushirat dañ koy tas kenn ku ci nekk war koo jël te ba nga koy jëlee boobaay wane sa texe benn nga jël ko maanaa ci sa loxom di joor mbaa nga jël ko maanaa ci sa càmm ci sa ginnaaw dégg nga loolu raglu na de loolu raglu na de te boo ko jëlee dañ naan la iqra kitaabak jàngal sa téere bi kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a al kitabu fa tara al mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun faaw wax bari foofu yaa waylatana sun toskare foo mu nekk rek mu soxla na ko fii ñoom ñoo lay woo seen toskare maa li haadha alkitab laa yugaadiru sagira wala kabira illa ahsaha téere boo xam ne bàyyiwul dara lu tuuteeg lu réeg lépp yàlla nekkate defoon na ko ci boo demee Mujaadila danaan yawma yab'athuhum allahu jami'a fa yunabbihum bima amilu ahsaahu allahu wa nasu yow yaa ko fàtte rek bi nga xëy ba ngoon jot ni wallahi li nga fi def buñ la ko joxoon ay téere fi ci àddina da nga naan li defuma ko li ciy firnde yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mu wax ne yawmal qiyaam yàlla da koo jóoral téere yoo xam ne lépp ay jëfam la juróom-ñeent fukki téere la ak juróom-ñeent téeméeri téere yu manqué benn te benn téere bu ca nekk ca téere yooyee maddal basar la kooku sëñ bi man boo xoolee bu sa bët yam benn téere bi noonu la toll ñu tegal ko ci sëñ bi téeméer yu manqué benn ne ko ndax azalamaka katabati la ko yàlla wax ndax ñi ma yebaloon ñu lay bindal ndax dañ laa tooñ mu ne ko déedéet tooñu ñu ma de nga lii lépp yaa ko def de yàlla ku maandoo la sëñ bi moo tax buy jeexal gis nga laaya ji li muy wax buy tëj laaya ji nii sa borom tooñul kenn innama hiya a'malukum uhsiha lakum hadiisul qudsi loolu la wax seeni jëf la de maa leen ko doon takkal di leen ko dencal koo xam ne daa ñëw fekk fi aw yiw na sant yàlla koo xam ne gis na fi lu dul aw yiw falaa yalumanna illa nafsahu loolu dëgg yàlla foofu la ak maanu ma a yem wa in taku xasana yudaa'ifha inna allaha la yadlimu mithqala darra la gën a tuuti yàlla du ko tooñ kenn te kenn ku ci nekk itam li ngay wax ak li ngay jëf nga xool ko bu baax a baax a baax a baax a baax wallahi fii ci àddina dong
man de baa demee dëkk bu ñuy wax Espagne daa faa gis loo xam ne ba léegi duma ko fàtte te dama tiitloo ki ma doon jël si fi mu gaaree woon otoom ab parking la ñoom xam nga seen parking yooyu am na diir boo xam ne boo ko amee da ngay fay léegi moom bi muy fay daa fay aw carte la fay am aw kayit ab ticket bu génn bu koy wan ne fay na ticket boobu mu yor ko ndekete ticket boobu fay bu ñuy génn am na genn weñ gu def nii goo xam ne si ticket bi la ciy teg pour weñ gi def nii ticket bi daal koy réer ci biir oto bi weñ ngeen a sàcc fa mu ne sàcc moo ci wax mu ne ma ah fii de dana xaw doy waar tuuti suñu kédo de moo réer waaye ñooña fañ nekk la ñuy wax ak moom ñooña fañ nekk la ñuy waxee ak moom ah lu mu kii ñu ne fekk ñoom gis nañ kédo bi muy génn nañ ko bàyyi mu dem nga xool ay nit yoo xam ne seenub dëkk ñoo ko lootaabee noonu ba kenn mënu faa def dara te yëguñu la te moomu ñu dëkk ba bind ñu ko waaye gis nga ni leen yàlla joxe ci wàllu xam-xam dégg naa Europe da ngay daw loo xam ne maanaam daa gën a bari la nga waroon a daw ndekete am na loola photo xam nga daal la xam ne da nga jékki-jékki rek ñu indil la photo bi jox la kayit bi wane da nga war a fay te xoolal ñooñu si àddina ji ni nga def rek nga dugg ci barab yoo xam ne lépp ay caméra surveillée la te yow boo ko xasee yëg da nga koy bàyyi xel ba ni ngay demee wallahi nit bu yëgee ni fii caméra surveillée dafay nekk da nga koy gis buy toog sax da koy defaraat waaw da koy defaraat baax a baax te ay moroomi jaamam dong ko def day gis ko toog ba yàgg mu daal di kiyaat tuuti ndax xam ne ñu koy gis feneen waaw léegi ay subhanallah man de suñu borom yàlla gis gi mu nuy gis nii ak dégg gi mu nuy dégg nii lu ko gën a doy waar man xaw ma ko yàlla xam na ko nee naa leen as-sami'ul basir ñaari tur yooyu yu doya waar lañ lépp lu nit wax mu di ko dégg sëñ bi nga dégg tël yàlla loo xam ne sëñ bi boo gisoo gis nit sax da ngay xaw rus nekk ci loo xam ne sëñ bi nit sax bu la ca fekkee nga rus te yaa ngi jàkkaarloog yàlla subhanallah ana kersa man xashiya rahmaana bil ghaybi ana kersa nit dana dem ba nga xam ne day rus son borom yàlla sax xoolal jollosu gi nga xam ne daa ko yor am fu ma dugg foo xam ne waruma faa dugg ma dégg kuy ñëw ne sara karaas mocc ko waaw su fekkoon damay seetaan lu jëm ci alxuraan ndax danaa ko wàcci duma ko wàcci kooku mën na fee fekk dana dugg ba génnaat du ma yëngal saa yaram sax waaye nit ci boppam moom mooy yar boppam nit mooy yar boppam wallahi nit ay yar boppam nit mooy dem ba yàgg mu yëg ne man kat bu ma kenn gisul dem suñu borom yàlla mi may gis su ko defee xëy na léeg-léeg ay tolof du mën a ñàkk ndax yàlla ñi ko ragal teewut nee na léeg-léeg ñu def ñaawteef inna alladina taqaw ida masahum taifum min ash-shaytan la wax tadakkaru ba muy lim uiddat lil muttaqin boole na ci walladina ida faalu fahisha kon loolu moom mën na leen a dal léeg-léeg ñoom waaye nag ñoom dañuy gaaw a dilsuwaat mbokk yi fii fitna yi alal la fi amoon joo xam ne wax dëgg yàlla ki yàlla joxoon alal ndax jàll na wala jàllut moo tax fitna yëpp fitna jooju moo ci gën a doy waar dama bëggoon waaye du fi xaj li fi nekk ci ay xisa yëpp laa bëggoon a indi su ma noppee ñu bokk ko jàngat waaye nekk xaju fi bi ma ci gënoon a itteel sax te yëpp ma itteel mooy bii nga xam ne moom laa doon waaj a dugg muy Muusa ak Xadir ndax foofu yi fi laxasu daa bëri lool lu ñu war a laqar ci waaw foofu li fi laxasu daa bëri lool ñii naxaate dugg ci foofu ba tey daa bëri waaw ñi fi dugg di fi lëntal dafa bëri te wallahi am lënt newu fi dafa leer naññ waaye nag gis nga léeg-léeg doomu aadama yi buñ kii rek buñ gisee foo xam ne maanaam war nañ faa mën a kii rek fa la ñuy jaar waaw léeg-léeg fi nga demee maul xayaat yi ci xissa bi da cee am maul xayaat yi dama ne daa am ci xissa bii da cee am ndox moo xam ne lu ko laal dund
jënu Muusa wa nga xam ne dañ koo wàjjoon fam ko noppee gis daa dugg ci maawul xayaat loolu moo tax mu dund fattaxada sabilahu fil bahri saraba léegi nag ci biir maawul xayaat boobee nit daa am ñu fay jaar di am yu ñuy wax diggante Muusa ak Xadir itam day am ñu fay jaar di am lu ñuy wax te loolee ñuy wax dëgg yàlla mën naa fa bi ñu bëree ala kulli xaalin comme loolu des na fi saabu ko yàlla dogalatee waaw mook du xarnay ni ala kulli xaal jëmmi saar wi ci boppam man aw saar la woo xam ne si yi nga xam ne ñoo téye addina yépp fi yàlla da ko cee def addina waaw kay manis saa tënk fii waaye li may bëgg a wax rek mooy no jotaay bi bu ci dara ne wut lu may nañ xaymeem loo nit ñi alxuraan rek nu yëg ne danoo am loo xam ne doy na nu sëkk te yàlla danoo sant nu koy tadabbur afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llah la wajadu fihi ixtilaafan kathira afalam yadabbaru alqawl lan moo dox diggante nit ñi ak tadabbur téere bi loolu yàlla mi ngi koy wax moo ne léegi-léeg nga gis nit koo xam ne si maj dolin dong mën na koo yor mu yàqal ko ay nelaw maj dolin danga ko xam man foo la tee ko def ci wàllu adab ñi nga xam ne ay adab yoon lañ nga xam ne ay udaba lañ léeg-léeg uslubu adab bi moo leen di téye ba nga xam ne mën nañ caa am ay fan ndeysaan di ci bànneexu di am ay yëg-yëg ci biir parce que téeram yàlla bi subhanahu wa taala ñenn ñi nga xam ne yàlla leen nattu ci ay journaux nga xam ne gis ko xam ne yor journal di ko xoole noo xam ne si léeg-léeg mu daal di am lu mu def tor daal di am lu mu tor foofu tuuti boo duggee néegam fekk fa ay jël yoo xam ne lépp ay journal la yoo xam ne ko liir ba jeexal ko ab kaamil amul ca kër ga la ilaha illa allah boo ko ne moom oto sax muy liir du yëg ne yaa ngi toog ndax jox gi bi yox léeg-léeg mu yëngal bopp bi daan ne yëgoon nga ok ñoom lañu tudd sax wal fajri li mu wax li yàlla wax sëñ bi doo ko li ñeeti qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun naba'un azim ta Seex Ibrahima Khalil dama koy tudd lu bari nee na ku bëgg a diglu rajo boo xam ne laaxira xibaari laaxira lay wax ubbil alxuraan booy ubbi maanaam yi muy wax yëpp xibaar yi àllaaxira la da nga ciy dégg xibaar yu leer nañ yoo doo ko nattab li mu ko ci boo ko ubbee ñu ci bëree bëri ci nun nag danoo man miin nañ alxuraan di ko jàng nii waaye diglu ngeen boole waale ko ci wallahi boo amee jàngkat boo xam ne si ku mën a jàng la nga di ko diglu nga xam ne yow da ngay diglu li mën a def ci doomu aadama sax léeg-léeg njàng mënu ko te diglu sallallahu alayhi wasallam daf noo jàngal ñëw ci Abdullah Mas'ud ne ko dama bëgg nga jàng ma dégg mu ne ko naka laa la koy jàngale te yow ci yow lañ ko wàcce di mu ne ko dama ko bëgg a dégg min ghayri jàng na lu bari bu doon kenn ci dañoon barkeel rek man baax na jàng jenn laay baax na man baax na defut loolu de daa jàng ba ca fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid ku na xam ni saa foofu sore na te mën naa ne sax yëg-yëg ba mu ci am moo tee mu àggal ne bu fekkoon yëg-yëg boobu gaaru fa da mu àgg waaye daa jékki-jékki ne ko hasbu doy na nee na fal tafattu fa idha aynaahu tadrifaani bi dumu dama gis rek gis muy jooy ndax loolu daf ko engagé fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala loolu mooy ta'assur ci Qur'an waaw loolu nag yi ñu koy xañ ci jamono ji dafa bari WhatsApp yeeg dégg nga nekk ci kii bi karaj dugg fii dafa xam nañ wallaahi lii xañ nañu lu bëree bëri waaw génnoo ma ci sama bopp nag waaye xam naa ne xañ nañu lu bëri bànneexu alxuraan sax daanaka léeg-léeg bànneex bi ñu am fii moo koy génne gi wét li ko ñoo bokkalu groupe ñuy wax ngay wax léeg-léeg mooy gën a neex ci yow nga wét li ko alxuraanul karim yàlla xam na ko moo tax maa ngi dénk sama bopp ma di dénk képp koo xam ne yaa ngi may dégg lii de lu baax la waaye am nattoo ngi ci biir na yàlla nattoo woon ña nga xam ne dañoo armal ba àggal lu ñu war a rëbb bu ñëw ba dend ak ñoom tanaaluhu aydikum nga xam ne ku def nii yóotu jàpp ku sànni xeej jam wari maa xukum yàlla jublu ci lu may lan li ya'lam allahu
man yaxaafuhu bil gayb fii nit yàqu na ci lii nit yàqu na ci complètement yàlla xam na ko te nag mi ngi dox nii nga di ko gis nii rek waaye fekk yàqu na bu yàgg te dana dem ba nga xam ne daanaka léeg-léeg fitna ji mi am fii sax maanaam jigéen ji mbedd mi sax maanaam mu ñoota ne ci lii yàlla xam na ko de li may wax nii xam naa ko mën naa dem ba fitna ji mi am fii sax loolu da koy rey complètement ba xol bi dee wét ba dee wét yàlla nañu yàlla musal te sutural ñoom yàlla nañu yàlla sama borom musal te sutural ñoom yàlla nañu yàlla yokk sutura moom mi nga xam ne mooy sutural ab jaam yàlla nañu yàlla yokk sutura ñaan googu nga xam ne sallallahu alayhi wasallam daf ko doon ñaan ngeen bàyyi ci xel yonent yàlla Muhammad daa wax ne yàlla yow de xam naa ne maa ngi jaar fii di la ñaan as'aluka bi kulli ismin huwa laka wépp tur woo am boo tur woo xam ne sammayta bihi nafsaka da nga ko tudde sa bopp wala muy loo xam ne tur woo xam da nga ko wàcc sa téere bi aw anzaltahu fi kitabika wala nga xamal ko kenn ci sa jaam ñi aw allamtahu ahadan min xalqika wala muy tur woo xam da nga ko ngar dajjoo aw istasarta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka lu muy ñaan doo ma mën a ñaan dafa sëf ñaan gi door a ñaan lii waaw mooy nga def Qur'an mu nekk rabi'a qulubina yal na yàlla sàmm defal na loolu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin kaddu gi day xanaa dama koy def ni kaddu gi ñëpp ñu bañ a doon sama kaddu bopp kaddu gi du dara lu may ñun ñëpp ñi ngi ànd sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci jataay bii moo nu may nu am yëg-yëgu dundalaat suñu bokk may nu itam yëg-yëgu li sëriñ bi doon waxtaane muy tooy sunuy xol noo ngi sant yàlla sunu borom moom yi waaye di sant itam bokk yi nga xam ne noo waral jataay bi muy bokki Bawol yàlla na leen yàlla fay di bokk itam di ñaanal borom kër gi nga xam ne moo nu dalal ci kër gi ñaan sunu borom mu dollee barkeel kër gi dolli ko sàmm te sàmm njaboot gi ginnaaw loolu ñun ñëpp nag dégg nañ li sëriñ Xaadim jàngale yàlla na sax ci xol yi yàlla nañ ko jëfee li ci ay ñaan yàlla na nu dal li ci ay muslu yàlla na nu sori sëriñ Xaadim nun ñëpp ñi ngi àndandoo waat di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla duñu ko sant waaye dañ koy ñaanal xam-xam bi macha allahu waaye noo ngi ñaan càmmuk yàlla mi nga xam ne bu sàmmee dana jof yàlla na la sàmm te itam noo ngi ci am xel mu dal ndax wala yansuranna allahu man yansuru wala yansuranna jooji sëñ Xaadim xam nañu fi teew xam nañ li ko accompagne ci adawaatu tawkiit képp ku dimbali yàlla sunu borom xas na ne danaa la dimbali kon nag mi ngi ci yoonu ndimbal lool yi di dimbali yàlla mooy dimbali ay bokki jullitam ku nar a lab mu fexe ba xëcc la nga bañ a lab ci géejug shirk tàbbi ci géejug tawxiid loolu lim ci bay ci waar ak bokki kilifaam yi mu ko séqal yëpp sunu borom xam na ko kon sëñ Xaadim jërëjëf ñi fi teew ñëpp seeni xol sedd na seen tawxiid dellusiwaat na seeni wéeru ci yàlla dëgëraat na seenu dëggu itam bu amoon lu yox-yoxi dëgëraat na yàlla nañ continuer noonu mbokk yi jërë ngeen jëf sëñ Daam Njaay boroom kër gi yàlla na yàlla sàmm ko te barkeel ko kendal gi daal alhamdulilahi rabbil alamin bokkoo gi nu bokkoo ci yàlla yàlla na ko yàlla sàmmal bañ jofi ca kanamam ba lii sëñ Xaadim doon nettali ci saar wi bu nu àggee lépp luy xéewal nu man caa jot mboolem ñi fi nettali la ca gën yàlla nañ bokk ca ñooña asxaabul kahfi qissatu rajulayni ka doon waar moroom ma yàlla nañ mel noonu ila axirihi mu des nag yoon yëmul ci benn saar bi da ko taxañ lu bare ku dégg ni sëñ Xaadim waxe xam nga ne bàyyi na lu bari ngir sàmmanteeg waxtu bi nan ko ñaan nag beneen yoon mu àggaleel mu saar bi insha allahu taala yàlla na ko yàlla def wasalaamu aleykum wa rahmatullah